asalaamualeykum wa rahmatullah. jële nañ ci imaam ali yal na yàlla gërëm ko mu ne yanbaghi liman arafa annaasa an yazhada fi ma fi aydihim. jaadu na ci ki xam nit ñi mu won gannaaw li nekk ci seeni loxo. bu fekkee ne xam nga nit doomu aadama yi bu dee ne xam nga leen jaadu na ci yow nga won gannaaw li nekk ci ñoom, ndax doomu aadama ñaare bu xamee ni danga bëgg lim yor te amoo ko am nga problème yow. ëpp gi doole ci doomu aadama na bañ a xam ne bëgg nga lim yor, wala boo ko bëggeet na xam ne am nga ko ni moom. boo ko amee ni moom day dana la def nawle, boo ko bëggutit dana la def sang. doomu aadama bu fekkee ne yor na dara waaye mu xam ne loo mën a woon gannaaw la, da lay def sang, ku tedd la lay def. boo xamee ne bëgg nga ko waaye am nga ko ni moom da lay def nawle, waaye bu xamee ne bëgg nga ko te amoo ko da lay def jaam. kon loolu mat naa bàyyi xel. kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir ba bu ñuy bëgg ñu bëgg la nekk ca yàlla te bañ a bëgg li nekk ci loxoy doomu aadama yi. wallahu taala alam.